ñun nag ay jullit lañu ñun gëmuñu ku dul yàlla wóoluñu ku dul yàlla. man damay ñaan si yàlla. waaw moom mi waat nag li tax mu waat moom moo xam. musuma bëri koo xamante ne ñoo tolloo ñoo mës a bëral ñëpp ma daal la nga daal ma yaa ma sut. loolu waxi mbër la rek du yéen gis ngeen Papa Sow du maa ngi nii taxaw gis ngeen waaw kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek. amul benn mbër buy tax ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow. bis bii moo ma jaral gisuma kenn ku dul Papa Sow. online. asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi amaan mbégte contentement yi ñuy suivre sur Keweul Info kon niñ koy defee à chaque fois jotaay làmb nag tey ñu ñëw fii si Gounass ñëw seet si waat ko gannaaw ba mu daanee Zoss muy Aliou Seye numéro 2 di ko félicité ci ndam li mu am di encouragé ki nga xamante ne moom mooy Zoss wax dëgg yàlla comme que bàyyi woon na làmb ñëwaat ci làmb gars yi di ko xaaraat feneen mais dañu naan làmb moom dafa nekk loo xamante ne ku ne la maa la mën rek ne ko bàyyi ba lan nu ko olof di waxee bàyyi ko ba bés ba Aliou Seye 2 nag di koy félicité waat bu baax a baax di ko ñaanal yàlla ndam yàlla na ko jikk ay yeneen ndam topp ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ koy bàyyi nag mu nuyoo ndax suite bi ba tey gars yi ñi ngi naan Zoss ba xam loxo bi moo simeeku ñi naan ba xam bakken bi lañ toj comprendre ñu dañuy jox Aliou Seye numéro 2 moom ma nekkoon ci biir géew ba tamit mu décortiquer Paco maa ngi lay nuyu. waaw Fatima maa ngi lay fay gannaaw baatoon si bilaay mi ne seytaan rajim dañuy sant yàlla julli si yonent bi rek di sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ Babacar Mbacke mu kabbaroo borom Daaru Salaam ak gaawaan mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal sëñ Sidi Motar sëñ Mountakha Mbacke maa ngi tuub tey jégalu waaw sëñ Mountakha yàlla na ko suñu borom bàyyi fii ba ci kanam ak kilifa diine yëpp ñu ngi ziar ñëpp di ziar képp koo xam ne yaa ngi safoo Aliou Seye numéro 2 rek maa lay jox sa wàccuwaay dina ñaanal jàmm sutura tawféex di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ci combat bi yëpp wax dëgg yàlla cat ba cat maa ngi leen di sant di leen gërëm rawatina Seye 2 famille bi di nuyu waa diaspora bi dina ñaanal jàmm sutura tawféex ñi nga xamante ni ñu ngi foofu noonu amaguñu kayit suñu borom yombal leen kayit yi ak ñibbi ci waat ci njaboot gi si barki Seydina Mohamed ñi nga xam ne caaw yi ñoom la leen féete ginnaaw yàlla may leen tawféex ñu ñëwaat ci société bi ñi nga xam ne ñoom la ñu ci hôpital yàlla may leen wér ñi nga xam ne tamit dañoo génn àdduna suñu borom defal leen tawféex tey siir fañ nekk ci barki Seydina Mohamed di ziar ñëpp di gërëm ñëpp di la nuyuwaat bu baax a baax Fatma Dia di nuyu sama xarit Zil Diène sama seet dëgg yàlla nuyu mbis Baye Fall di ziar ñëpp di màggal ñëpp di leen war di leen jox seen cër waaw Cheikh Sène Daouda Diop wax dëgg yàlla ñooñu dañuy sonn ci man maa ngi leen nuyu bu baax a baax xam nga di leen bégee bu baax a baax di leen jaajëfalaat bu baax a baax waaw. le nouveau puncheur moom lañ ko du samay kàddu nag gars yi ko tuddee ndax gars yi nee naa leen gis nga moom Aliou Seye numéro 2 gars yi neñ li mu denc génneegu ko de commencé gu nag ndax doon foo ak gars yi xam doon xuxal gars yi daal beneen bi tamit Bébé Salouma Aliou Seye 2 mu nekk sa doom day nekk sa xarit génn na di ko ñaanal yàlla ndog yëpp denc ci barki Seydina Mohamed fa mu nekkoon mu bañ faa duggaat ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk ku ci mel ni bébé Diène ba tey di ñaan yàlla na ko yàlla génn ci barki Seydina Mohamed ak képp koo xamante ni rek caabi féete na la ginnaaw bala ñoo ñëw ci nouveau puncheur bi Bébé Saloum sa doomu ndey. waaw Fatima ndeysaan Bébé Saloum sama xarit sama mbokk taalibe wax dëgg yàlla maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex génnee ko ci bu gaaw a ci génn alhamdulilahi rabil alamin loolu surprise da fi mu ne nii barki maam Serafal maa ngi koy doog a yëg ndax avant sama combat bi rek woon na ma ñaan waaw ñaan ba bay bëgg a tuur xéwal barki maam Serafal mais maa ngi koy ñaan suñu borom xam nga nit ko ba mu xam nga li ko fa yóbbu noonu xam nga mu bañati amati ci barke Seydina Mohamed ñu ngi koy ñaanal Baye Fall la te borom xol bu rafet la wallahi lazim nee nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom defal ko jàmm bébé Diène tamit ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex ba mu gaaw a génn ci barke Seydina Mohamed ak ña fa nekk ñëpp ñi nga xamante ni juumte moo leen fa yóbbu ñaanal suñu borom Kaaw Cissé waaw xam nga wax dëgg yàlla xam nga dafa metti daal dafa metti trop xam nga yàlla na suñu borom nit daal ba ñu génn ci barke Seydina Mohamed waaw mais Bébé Saloum moom maa ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom defal ko tawfeex yi tey siir non macha allah déggoo na ma lii si prise la ci man yëguma ko woon yàlla xam na loolu maa ngi koy ñaanal suñu borom gën koo taxaw gën koo kàttanal ndax Baye Fall la te newul da koy waxee rek mais da koy jëfee waaw ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax Aliou Seye 2 ñu ñëw ci puncheur bi ndax dañoo gis ni da nga def benn retour bu explosif da nga bëre ki nga xamante ne moom mooy Issa Pouye mu nekk ndaanaan nekk bërekat nga dóor ko mu daanu mu nekk combat boo xamante ni am na ñoo xamante ni surprendre leen
Aliou Seye 2 bëre bi ñëpp de dafa mën bëre lan moo tax sa retour tey nga jël duma yi lu xew da nga am looy wane comme que bëre bi moom gars yi ne yaa dàq bëre ci macha allah tey nga indi xeex bi lan moo waral loolu. non Fadima tombé moo waral ay gaaf rek mais nekkul loo xam ne dañuy ñëw rek avisé wu ci pour dóor nii nag wax dëgg yàlla làmb moom xam nga boo koy ñëw na da ngay préparé lépp préparé xeex préparé bëre préparé ci physique préparé lépp day ñëw yàlla nam mu ci loolu rek ba tax na ku nekk ngi wax mais tamit loolu sant yàlla la ndax loolu moom ak làmb ñoom ñoo am c'est pas la première fois mbër di fi doon nit muy daanu wala muy gaañu loolu nag tombé xam nga dañuy sant yàlla rek mais nekkul loo xam ne ci lañ avisé wu pour di dóor yàlla xam na loolu. gars yi le puncheur lañ la tuddee ndax léegi bàyyi nga bëre bi yaa ngi ci kaaw mais Paco dañuy ñëw sa combat ak Zoss ndax am na ay école sax waroo woon bëre ak Zoss am na yeneen bëri yoo waroon a bëre mais comme que léegi sa avance ba tey gars yi ñemewuñ ko lan moo taxoon Zoss ndax retouram ñu bari doon wax est-ce que du risque ñi naan Aliou Seye moo ko mën ndax moo ko dàq bëri mais risque la gars yi doon wax lan moo taxoon choix Zoss. waaw non sama choix moom du woon Zoss wax dëgg yàlla mooy comme ni may wax rek yaa ko wax léegi tout à l'heure man dama ne ci làmb li sama morom yi di def yëpp moo koy def wax dëgg yàlla di entraînement suba ngoon guddeeg bëccëg di mobiliser xam nga di bëre muy neex di fecc muy neex di toog ay 2 années balance du ma bëre sama morom yi nanguñu ma jël kon c'est normal ñi nga xamante ni def nañ ay jéego def loo xamante ni man la suma waay lu ne fàng la kenn du ko jeex c'est normal ma jël leen mais wax dëgg yàlla su ma amoon tamit ñu gën a tàng ñu gën a kii tamit dama ko jël mais xëy na loolu la yàlla namm noonu la dañ ciy sant yàlla rek. kon Zoss nekkul choix da nga amul koo bëri moo tax nga bëri ak. waaw ndax yaa ko wax léegi xam nga risque la woon. koo xamee ne demoon na ba ne bàyyi na bëre. xam nga mu war a defaat retour. tey loolu xam nga. te man maa ngi newoon ci benn yoon boo xamante ni boobu bi mu bàyyee boobu ba léegi maa ngi ci affaire yi. kon tey su ñëwee bu amee man bu fekkoon ne yàlla dogal na mu daan ma rek kon man kenn du xam fu ma jëm. waaw affaire yi mooy loolu. di ci santaan yàlla bu baax a baax waaw. dañuy ñëw ci stade bi ñu gis ne Aliou Seye de mobilisation bi macha allah ba ca touche bi victoire da cay xeeñ ñu gis ne Aliou Seye de ba trop confiant ànd ak waa Ikir waale yëpp touche bi Aliou Seye numéro 2 chaque jour boo ñu nee fecc ñu ne Aliou Seye 2 nga ne bëri ñu ne Aliou Seye 2 préparation yooyu noonu nan lay demee. waaw loolu moom dañ ciy sant yàlla rek. ñun moom ay ndongo yu xeebu lañ di jéem di ngaf-ngaf yi di góorgóorlu rek loolu yëpp xam nga suñu borom moo ñu kàttanal ñu koy mën daal dañ ciy dellu sant yàlla bu baax dañ koy waajal comme ni ñuy waajalee rek ñun moom mooy li ñuy wax làmb la ñuy def bu tuus bi jotee dañuy répété ba mu neex bu xeex bi jotee ñuy répété xeex bu bëri jotee ñu contact ba naaw loolu kese la ba tax na bu ñu ñëwee daal ci kàttanu yàlla bu ñu yàlla mayee suñu xel rek dinañ ci def lépp mu mat waaw. ñu ñëw ci combat bi. gis nañ ni yàq Zoss sax moo ñëw ndax nga xaar yow da nga xamoon ni Zoss day ñëw wala xaar bi lan la woon lan moo tax. waaw non làmb bu nekk niñ koy war a bëree xam ñun moom yàlla dafa dogal ñu ne ci écurie bu mag ànd seeg suñuy coach Arouna Sall maa ngi koy nuyu au passage sama doomu ndey la de guerre ak mbëri ndaw yi fa nekk yëpp wax dëgg yàlla sama coach waaw sama coach Zil Diène xam nga Zeyzen xam nga ñoom xam nga su làmb taxawee dañ ciy jox àqam ba mu mat lépp lu ci war ñu ne ma nii ak nii ak nii ak nii loolu lañ ma digaloon xam nga loolu laa ñëw appliqué rek ba yàlla dogal li muy dogal. dañ ci sant yàlla mais ci bëre bi la ñu wax li tax nga taxaw da nga doon lire sa adversaire ndax Zoss moom moo ñëw. waaw moom xam nga man loolu lañ ma digal man moom liñ ko digal man xaw ma ko ndax moom dafa ñëw rek xuus sama kaw. te ku xuus sa kaw tamit c'est normal tamit nga xam nga déplacé wu. te xam nañ ne moom xeex bi même bu koy sumb tamit du ko yeggale. day song non tamit Zoss yàgg nañ ko seetaan du gan ci ñun yàgg nañ koo seetaan muy bëre xam nañ ne yàgg day ñëw. léegi nag koo xam ne day ñëw nag su lay jege da nga koy may écart nga xam ne buy ñëw da nga koy séen loolu kese la moo tax bi mu defee écran di ñëw ñu def baati kii rek may ko distance nga xam ne buy ñëw dinañ ko gis waaw. crochet bi ndax ñu bari ñi dañ ne Zoss loxo bi moo simmeeku ñi ne paxu bakken bi yow mi nga xamante ne yow yaa fa nekkoon Zoss loxo bi moo simmeeku wala bakken bi la.
waaw tout d'abord sax fi ma waroon njëkkee moom mooy dama ko waroon masawu ba pare wax dëgg yàlla dama koy masawu suma grand la suma xarit la wax dëgg yàlla mu ngi koy masawu bu baax du bakkan du loxo bët bi suufu bët bi fii nii moom moo teppeeku. ci suufu bët bi la. waaw suufu bët bi la moo gaañu. waaw loolu nag dañ ko ci masawu bu baax a baax a baax a baax a baax. ndax xam nga bëggoon naa moom bëri moom ba pare te taxamat du am benn blessure mais li ngay bëgg ak li yàlla dogal moom day ute te ba pare làmb la ñu ma ko def noonu su ma jekkoon tamit noonu la may def ba tax ñu ngi koy masaw bu baax a baax a baax a baax a baax waaw. mais Aliou Seye de Issa man yow da ngaa mën a ceeñ ci mbëri fii nga fi dóor Issa Pouye mu daanu nga dóor Zoss ba te Zoss xam nga jaay taar la ndax mi ngi doon seetu rek di xool kii bi yow nga dóor teppi bëtam nga naan bëgg ma ko Aliou Seye mënoo bàyyi booy yi ngay cenc. wallahi la azim du ay cenc barki maam Cheikh Rafal wallahi la azim mais xam nga rek lu mën ta ñàkk barki maam Cheikh Rafal cencu ma leen. wallahi la azim. bëggoo ko. bugguma di gaañ nit mais xam nga làmb moom boo ci xasee nekk rek da nga ciy nekk mais loolu moom xam nga dina waar mais nag sant yàlla daal sant yàlla. est-ce que foogee woon na bëre bi fi lay jeexee. non wax dëgg yàlla foogam woon ne foofu lay jeexee nag. foogam woon mais ndam moom du tuuti moom noo ko amee rek baax na sant yàlla waaw. tey boo toogee bañ naan Aliou Seye le nouveau puncheur du Waalo te ñëpp xam nañu puncheur sa doomu nday doon day dëgër tey ñu ne Aliou Seye le puncheur waxatuñ sax Aliou Seye mu mën a bëre bi loolu nan lay def si yow. non xam nga mooy li wax ne mbir mu nekk rek ak nit ku nekk na nga koy gisee. wax dëgg yàlla man dóoraguma fi kenn nag bañ may woowee puncheur. waaw da ngaa xeeb ñi nga def. mais Papa yow yow li nga def ñi da ko. waaw yow kii yaa ngi ngeen waaj ngeen def fi dara de. lii daa tombé rek. est-ce que Papa boo demee nii gars yi dañ lay ragal de. non di question ragal làmb ji ay gaynde fi nekk. gars yi wax dëgg yàlla commencé gu ma sax. barke non yow tamit xam nga ne ñun moom bëri lañ mën. dëgg yàlla ñun lu ñu am bëri moo ñu ko gënal. mais lii dafa tombé rek. dafa tombé mais tombé bi dañ ciy sant yàlla. ndax mu ñuy jural jàmm daal. suñ papa Gaston dafa waxoon ni seen combat ko ci daan grand combat yi mën ngeen cee bëree waaye nag moom dëgg yàlla nag moom Forza prix dip la def ki nga xamante ni moom mooy pakala ñu koy félicité bu baax a baax mais Aliou Seye est-ce que tamit Gaston du changé waat affaire bi Forza demoo daan. waaw sama papa Gaston dama koy nuyu au passage di nuyu Makan waaw di nuyu sama ménagère Abdoulahat di nuyu staffu Gaston production bi ñoom Aline Gueye xam nga ñoom xaali Gaston ah. waaw ñu ngi leen di bëggee ñoom ñëpp ak ñoom Mbaye staff bi yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm sutura taw fi wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ sama papa moom xam nga lu mu wax noonu la lu muy bëgg a wax noonu la. waaw mais Forza daan na de te ñëpp Forza kon ak Aliou Seye combat bi taxaw na gars yi taxawal nañu combat. non loolu ay proposition la rek gars yi ñooy wax noonu rek mais dara taxawagu fi wax dëgg yàlla kenn woowu ne ma Forza kam nangam man nag maa ngi fi pour làmb. non man maa ngi fi pour làmb rek. mais dama lay wax rek est-ce que bu ñu la waxoon Forza. bu ma waxoon Forza ak keneen ak keneen ku ñëw baax. keneen ak keneen ka. keneen waa làmb rek. waa làmb ñan. waa làmb Fatima yaa ma gën a xam. waa làmb ñan. Fatima mooy indil bruit waaye. non waaw yow yaa indi sa bopp bruit ndax sa combat Forza moom Aliou Seye xam nga tamit dañuy waxtaan tamit il faut que tamit nga wax. xam nga yow ni nga def di ceeñ ci gars yi nii nga defoon ba nga daanee kii di ceeñ ci gars yi. li ngay def ba roñ xale yëpp nag ñu gars yi di soog comprendre sa combat ak Forza. Aliou Seye roñ gi moom boo bëggee dégg-dëgg teguma ko ci ñeent roñ gi fi ma ko teg mooy gëm sama bopp gëm li may entraîné mën li may def loolu la yàlla dogal mais teguma ko ci ay ceeñceeg wala ay nangam wallahi laa si waaw doo tax na waaw combat la comme yeneen combat yi rek. est-ce que pare nga pour jël avance. waaye déggul ma la pare naa pour ñëpp bàyyiwuma fi kenn barki maam Cheikh Rafal. non avance Forza nga jël. waaye doo ma bàyyi nga naa ma lan. gis nga Forza. Fatima bàyyi ma bàyyi nga naa ma yegg liggéey. non gis nga Forza. non réellement dañuy waxtaan gis nga Forza. yàlla dolli sutura. Fatima bàyyi Fatima ragalul loolu. barki maam Cheikh Rafal ragal ma loolu de. mais ñu bari dañ lay jëwee benn jëw. kon Aliou Seye moom wax dëgg yàlla léegi moom dafa am gétt
macha allah léegi moom mystique bi am na sax démb ku ko doon wax ne Aliou Seye 2 moom léegi moom du fu mystique lu gis ci mystique bi lu waral loolu. non loolu xam nga gis-gisu gars yi la rek xam nga Sénégal ñoo baaxoon noo xamante ni maanaam dañuy jël benn affaire di ko muur ba mun mën-mënu jàmbur wala ñu mën gëm-gëmu jàmbur mais du question day mystique ak yëpp ni ay affaire yooyu noonu wallahi lazim mais mystique ci làmb la bokk kon booy préparer da ngay préparer lépp rek booy préparer làmb da ngay préparer lépp rek mais fi ñu ko bëgg a teg moom nekkul foofu moom wax dëgg yàlla lu ma entraîné la loo xam ne dama ko gëm la di ko appliquer rek la loolu kese la mais du question day mystique ak affaire yooyu noonu ndax chaque jour nga gis ku fi indi ay paanu gàllaaj wala nga gis ku fi indi bato gàllaaj mais xam nga mooy loolu te da ngay bëre daanu kon affaire yi am na ñaan mais tamit am na gëm-gëm ak mën-mën loolu kese la quoi mais bu ñu jël teg ko ci mystique kon day mel ni kon mbër mi entraîné wul wala li muy def mënu ko wala da koo tàndus wala xam nga dañ koo luxus te fekk demewul noonu li ñu entraîné la lu ñu ñëw appliqué la. dafa am ñaar yu ma dégg ñii ne Aliou Seye 2 dafay bëri booy yi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw ñu ne am na ku ne bien vrai que ni sax ñu ngi doon dégg ñu ne doo bëri ak moom mais dañoo gis benn affiche ñu ne Aliou Seye 2 Diène Kaïré après ñu ne est-ce que Aliou Seye 2 pare na tamit pour jël revanche ci Moussa Ndoye ñu gisaat tamit yeneen booy yoo xamante ne yow da ngay suivre lamb ak yeneen booy yoo xamante ne instant bi ñu ci kanam est-ce que Aliou Seye 2 pare na pour bëri booy yooyu noonu wala tey Moussa Ndoye bu ñu ko joxee avance Moussa Ndoye day bëri ak moom wala day dem. ooy Fadima Diène Kaïré moom bu yow nga teyee ko ne Diène Kaïré maa moom ñoo bokk papa loolu moom xanaa léegi moom demee na côté keneen ku ci tegu ci kàttanu yàlla su ñëwee pare naa pour bëri waaw. avance Moussa Ndoye. déggoo li ma la xanaa li ma la kay tënk na lépp keneen ku pare yàlla dogal suñu combat war a taxaw ma bëri. Moussa Ndoye daam foo leen jaaroon. yàlla nañ jaar fenn fu ne képp koo xamante ne yàlla dogal nañu war a bëri dañuy bëri man moom ne ma fi di ciblé kenn wala nangam ak nangam làmb moo ma tax a jóg làmb laay def képp ku ñëw baax waaw ragaluma loolu. Aliou Seye 2 relation ak waa association des sages ndax xam nga ñun moom ci dëkk bi lañ dëkk dégg naa paa yi fa nekk dañuy ñaanal Aliou Seye 2 bay tuur rangoñ sa relation ak ñoom parce que gis naa ñeneen ñoo xamante ne ay mbër lañ keroog stade ñi ngi woon ci loge bi jarul may tudd tur ñoom ñëpp ñu ñëw ne dañoo ñëw pour Aliou Seye numéro 2 man après ma ne Aliou Seye 2 kon bu fekkee ñii ñëpp duñ koy supporter moom ñan la war a bëreel. waaw loolu moom am na loo xam ne moom sant yàlla la rek du njàmbaar du mën wala gëm-gëm suñu borom moom mooy namm ci yow loolu rek def ko sama papa yooyu waa Sage maa ngi leen di xam nga di leen ziar di leen ñaanal jàmm sutura tawféex xam nga président sama papa Moustapha Gueye wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ak xam nga ñi mu jiite ñëpp ñoom Père Birahim xam nga ñoom capitaine PK xam nga gars yi fa nekk yëpp sama papa yi fa nekk yëpp wax dëgg yàlla maa ngi leen di ñaanal jàmm sutura tawféex su ma amee combat dañ ciy sonn ndax man mii dama Sage moo tax ma bokk Sage. dëgg Sage. dama Sage moo tax ma bokk Sage kon xam nga maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ne ñaani yegg si na ñoo ñëpp samay papa lañ su ma amee combat wallaahi lazim dootuñu lekk dootuñu ñaan dañuy sonn di ñaan pour ma am ndam kon loolu sant yàlla la waaw bokk Sage nag wala nga ñu lay ñaanal loolu du mérite chance lay noonu boo xamante ni yàlla moom moo la koy jagleel rek mu demee noonu loolu nag dañ ciy sant yàlla bu baax a baax bépp membre bu nekk biir Sage maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfeex ak taysiir suñu papa yi ñi nga xam ne kii suñu borom may leen gën leen may wér gën leen a taxaw gën leen a sàmm ndax ànd bi rafet na wax dëgg yàlla bu kenn nee waaw rek ñëpp dañ naan waaw bu kenn nee déet rek ñëpp ne déet kon ànd boobu rafet na bu baax a baax di leen jaajëfalaa tamit waa Dekkee Làmb bi nga xamante ne wax dëgg yàlla sama morom mbër yëpp ñoo fa nekk maa ngi leen nuyu bu baax président Gris Bordeaux tamit maa ngi koy jaajëfal di ko wax ne liggéey bu rafet na waaw di leen bëgg bu baax a baax. gannaaw bu ma jógee foofu ndax Aliou Seye 2 moom koo xam ne moom du laaj mbër
da nga koy pousser mais moom du laaj mbër te tamit c'est normal parce que dépassé na cadre boobu képp ku ñëw ku leen làmb booleel nga bëri ak ñoom Aliou Seye 2 ba tey saison bi li ci des mën na yoo xam ne bari na bareetul bien vrai que ni saison bee lañ doon mottali janvier bi dañuy xaw a stand by tuuti Aliou Seye 2 parewaat na pour jëlaat avance. waaw Fatima pour jël avance kay moom rek moom mooy suñu métier moom lañ bëgg moom la ñuy def bu doon suba sax ci kàttanu yàlla xam nga ñu nekkaat ci ñun daal ñoo ngi nekkaat ci entraînement di xaaraat lépp lu yàlla jox rek ñu xam ne ñu def ci fulla ak fayda ba yàlla may def luñ ci. dimanche bii di ñëw incha allah Siteu Papa Sow nekkul nag samay kàddu ndax dégg nañ say supporters ak ñi say encadrement ñi am te ni booy yi du ma say encadrement booy yi ànd ak yow ñu ne Siteu la ñuy xaar ak Papa Sow combat dimanche la ñuy xaar ñoom ñoo ko wax Aliou Seye 2 combat dimanche lay xaar Siteu Papa Sow Paco dañuy waxtaan parce que tamit il est temps quoi. muy waxtaan moo tax ngay wax waaw mais nag. Siteu Papa Sow ngay xaar. xaar ma Siteu Papa Sow man daal làmb laay xaar làmb laay xaar du Siteu Papa Sow donc ñoom ñoo ci làmb ji. mais sa gars yi ne ñoom Siteu Papa Sow lañ. waaw mais ñooñu bu ñu neexee sax ñu ne Bombardier lañ bëgg wala Modou Lo c'est normal ndax ñoon man lañ bëgg man la ñuy supporter saa su ne dañuy bëgg may yokk ay paaw kanam mais soo bëggee dégg dëgg képp koo xamante ni sama naataango ko ci làmb la ñu war a bëri bu ñu làmb boole dañuy bëri. muy Siteu muy Papa Sow muy keneen ak keneen ak keneen ak keneen wax naa la làmb laay def teggiwuma fi kenn bàyyiwuma fi kenn ci kàttanu yàlla loolu xanaa leer na. noo gisee combat boobu Siteu Papa Sow. waaw combat bu nar a neex combat bu nar a neex la wax dëgg yàlla waaw ku nekk xam nga làmb ji am na fu mu lay yóbbu ba pare am na fu mu toll ci yow ñoom ñaar ñëpp victoire rek moo leen di arrangé waaw ñoom ñaar arrangé loolu tax am xam nga enjeu xam nga ku si nekk da ngay ñëw sa kéemtalaay kàttan pour yàlla may la ndam kon nag que le meilleur gagne. ñoom ñaar Paco dañuy def benn stand by tuuti ndax yow bëri nga Papa Sow. non Papa Sow bëriwuñu moom. non bëriwuñu moom. kon da ngay waaj a bëri ak moom Paco ñoom ñaar Siteu Papa Sow kan moo ci ëpp bëri. waaw ñoom ñaar ñëpp mën bëri. mais kan moo ci ëpp bëri. yee Fatima. non dañuy décortiquer nekkul tey dañuy benn Aliou Seye 2 boo xam te ni dañuy décortiquer combat. waaw dañuy décortiquer mais dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni mbir day toll foo xam ne noppi day gën wax ndax ku nekk da nga am mbooloo am ñu topp sa ginnaaw te fii nii bëgg nañ sport mais xamuñu sport bu doon tubaab bi boo nee analyser leen dañuy jaar ci digg bu wax kii mais dañoo nekk Afrique fii nii Sénégal rawatina Sénégal bëgg détail bëgg ay yaam a gën a xam te boo ne Siteu moo dàq bëri am na si ñoo xamante ni du leen neex boo ne Papa Sow moo leen dàq bëri ñu ne am na si ñoo xam ne du leen neex te wax dëgg yàlla ñu loolu taxul ñoo jóg te buñ ci waxee du ñu yokk lu ñu wàññil kon nag ñu noppi moom moo gën daal wax ne ñoom ñaar ay jàmbaar lañ ay bërekat lañ moo tax yàlla boole leen yàlla na yàlla defal jàmm. ku daan wala ci xeex lay jeexee ndax yow bërekat nga macha allah te léegi puncheur nga. Fatima bu ma dugal waaye nga naan may puncheur. combat bi ci bëri lay jeexee wala ci parce que tamit ñaari mbëri xam nga leen parce que am na benn combat bu ma décortiquer loolu jarul may combat bi ñaari combat fa mu jeexee gis naa ko après dama la woo mais combat boobu noonu ci bëri lay jeexee wala ci xeex lay jeexee. waaw mën na jeexee ci bëri mën na jeexee ci xeex. waaw mën na jeex làmb la. Fatima mën na jeexee ci bëri mën na jeexee ci xeex lu ma la wax nii lu ay caaxaan nag mën na jeexee ci bëri mën na jeexee ci xeex ndax mën na arbitre mën na prip ñu jàppante boobaa dañuy bëri ñoom ñaar mën nañ ne prip tamit ñu cokkaasante dóor série pena cour perdu ñëw xam nga mooy loolu noonu mais daal làmb ju neex la wax dëgg yàlla làmb ju gaa yi di bàyyi xel la bu gaa yëpp di war nar a seetaan incha allah waaw di ñaan yàlla yóbbuñ ceeg jàmm rek benn mbër bañ cee gaañu kenn bañ ko wute ñi ko tëgg ak ñëpp am wér journaliste yeeg caméraman yeeg xam nga supporter yeeg fans yeeg ñëpp yàlla may leen wér tawféex ba jour ba ñaari mbër yi wér yàlla may leen xam nga jàmm kii daan kii daanu te xam ne làmb moom mooy gañe. sa tooma ak Tidiane Faye mu nekk combat boo xam te ne ñu bari kuñ ci laaj ñu ne Aliou Seye junior soppul doole Tidiane Faye di ko daan. ñu ne bu mu jëm kaw.
déglu ma rek dañu combat boobu nan nga ko gisee parce que gis jël nañ ñun jël ñëpp loolu la ñu wax ak tamit ci cadre bëre ñu yaakaar ne Tidiane Faye mag la du mag mais combat bu nan nga ko gisee sax nga analyser ci combat boobu. du ma analyser damay far Aliou Seye Junior yàlla na ko yàlla may ndam lu seddu guy te gaaw te neex loolu daal laay wax. Tidiane Faye champion la ndaanaan la bëri na fee champion bu ne ndaanaan bu ne mais nag ku gën a jege gën a yay sama trondo sama xarit sama doom sax laay wax yàlla na ko yàlla may ndam lu seddu guy ci barke Seydina Mohamed waaw. du ma analyser lu tax may analyser du ma analyser damay far damaa war a far di waaw Aliou Seye Junior daal yàlla na ko yàlla defal ndam lu seddu guy nag waaw. ndax moom tamit xam nga il est temps moom tamit mu xam nga mu mos daal. dafa am benn slogan bu gars yi génne slogan bu bon sax mooy yéen mbër yi laay wax da ngay gis heure bu gars yi daanee wala ku ñu daan rek ñu damm chaise commencé nañ ko def benn slogan combat Ada Fass gis nañ ko defoon ba Ada Fass dañu ko. waaye suñu combat dimanche bi rek menuisier métallique fi ma gars yi sànni maa ngi taxaw nii di leen xool suñ ma joxoon autorisation billaay mën naa yéeg xeex ak gars yi. ndax xam nga loolu dafa jekkul jaadu quoi rafetul ci gis-gis xam nga am na si loo xamante ni daal mën na ñàkk daal rafetul daal yow loo xamante ni tey boo ko demee suba bu làmb amaatee yow yaa fay ñëw pour toogaat boo ko demee boo ñëwee làmb amaat suba yow fooy toog mais am na loo xam ne il faut ñu delloo si suñu xel yow yàlla dogal na nga gañe kay yow kontaal continuer rek xam nga dem savourer sa victoire mais nga bëgg ba pare xam nga am na si loo xam ne daal. vraiment loolu naqaru naa ko daal barki am serafal jaw loolu naqaru naa ko de yow mën ngaa gañe ba pare dag di yàq tamit loolu tamit am na loo xam ne xel nangu ko loolu daal ci reewande rek mu la bokk wóor na yàlla mais loolu ci reewande la bokk xam nañ kay soo kii kottal sa morom sotti lu ndox taala say fumigène xam nga tàccul yuuxul ba xar kenn loolu kenn mënu si dara mais jël di yàq loo xamante ni suba bu sa mbër amaatee combat nga toog ci ku am combat bu yàqee est-ce que sa mbër bu amaatee combat dina ñëw ba si bëri si stade bi am na loo xam ne moo koy mottali mais nag am na loo xam ne daal war nañ ko arrêté ngoola kuñ ci jàppati duñ la sax yu ndax da nga am foofu noonu di tëdd di ñu lay indil ay lekk ak naan dina lay dóor ba nga paralysé mais tamit am na si loo xam ne xel nangu ko daal waaw. Tapha Tine Boy Niang combat bi dépp ba mu taxawee ba tey mosuñu am benn face to face ñu gis violence bi ba tey dafa ñëwaat combat bu nar nga gisee Tapha Tine Boy Niang. waaw Tapha Tine Boy Niang combat bu nekk wax dëgg yàlla combat bu Sénégal di xaar mais violence am ko Sénégalais yi léegi ñaari nit bu ñuy wax sax da ngay gis xam nga mooy loolu noonu politiciens yi xam nga ci phénomène boo dem rek ci côté boo dem rek di ngay gis violence bi léegi dafa bëri ci Sénégal te loolu dafa war a mën a ñàkk ndax am na si loo xamante ni bu commencé di am suñu biir rek moom mooy indi yenn kii te loolu gënul ñun ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo muy Sénégal kon saa su ne rek dañuy war di yéenante jàmm dëgg la ay buuxante ay nga far parti bi kii far parti bi wala ñuy xëccoo dara loolu mënut a ñàkk mais nañ koy xëccoo ci dal wala ci jàmm rek ba tax bu mu am ay rayante wala ay gaañante ndax tey mën nga gaañ ba gaañ sa mbokk boo xamante ni xamoo ko woon wala nga gaañ sa xarit xam nga rafetul daal nañ koy def ci dal nañ koy def ci teey ndax àdduna dara méttiwu fi tey booy xëccoo yàlla xañ la may kee da ngay ñaan yàlla suba xëccoo yàlla may la xañ keneen sa morom noonu kese la mais taxu ñuy war a rayante wala ñuy nekk ay noonu jaru ko daal jaru ko waaw violence bi daal war nañ koo wàññi comme bu mënta ñàkk ndax nit ñëpp yemuñu jikko ñii dañuy mel ni ñii mel ni xam nga sunu borom moo bindee noonu àddunaam mais tamit xam nga am na si loo xam ne xel moom moo koy mottali ñu jéem a dal rek jéem a tàggataal suñu bopp ci yar ak njub ak teey ak dal waaw. amal mbégte contentement yéen ñuy suivre sur Keweul Info kon ni ñu ko waxee dañuy barkeelu rek ndax moom koo xamante ni su amee ndam sa ndam la
bu amee leneen tamit sa lu ñu wax rek yàlla na fi gëj sax nag ndax bu amee bu bànneex amee rek ñun ñëpp suñuy bànneex la mu nekk koo xamante ni nag Sénégal gi yëpp wax dëgg yàlla gars yëpp mu doon woo du ma félicité bien vrai que nag mbër yëpp sumay mag lañ sumay xarit lañ mais kii moom dafa nekk koo xamante ne kenn ci man la mu nekk suma lépp wax dëgg yàlla ñemeel ma boppam ba àdduna ñëpp xam nañ ko di ko ñaanal rek kon ni ma ko waxee rek ndam yi gën a yokk ci barke Seydina Mohamed ndax heure bu ñu ko daan wax rek bu année balancé suñu waxee mu ne liy ñëwee dàq mu ne koo xam te di ku gëm yàlla kon donc lépp lu mu am rek da ko mérito di ko ñaanal yàlla rek victoire yàlla nay continuer mu dem ba dégg ci roi des arènes yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def ci barke Seydina Mohamed di la wax ne xanaa léegi pare nga léegi tournoi bi léegi final bi nag kañ la. waaw surtout tournoi bi waaw tournoi moom fu mu ne war nañ cee taxaw Fatima waaw di la si félicité waat wax dëgg yàlla. waaw ñun ñaar di ci félicité sunu bopp dëgg yàlla tournoi bi ñu ngi koy xaar incha allah ñu ngi ko doon bëgg a jàpp décembre bi waaw léegi bu ko defee programme yi commencé waat na comme damaa newoon ci décembre arrangé wu leen ah léegi kon nañu xool rek comme ni ñoo waaw après ñu xool rek ni mu gën rafetee comme waaw feetuwaale victoire bi c'est normal ndax man maa taxoon affaire yi xaw a taxaw mais sinon kon tëggoon nañ final bu yàgg sama combat bi te xam nga man ci affaire yi laa bokk léegi nag bu ko defee après ñu waxtaanee waat rek xool benn bés mooy baax ci waa CNG baax ci waa bu ko defee baax ci làmb bu ko defee axlu làmb yëpp ñëw ñu feete final bi wax ne affaire bi làmb moo taxoon ñu organiser ko pour fair play pour xam nga da taxal diggante yi nga xamante ni gars yi ñu doon xëcc fii ñii jàppal fii bàyyi fii pour ñëpp nekk benn di wax final bi finalu làmb la finaalu axlu làmb yëpp la képp koo xamante ni yaa ngi dundi làmb rek wala nga koy nooy final bi sa final la ñu ngi la ciy woo di la xam nga di la laaj sa soutien pour nga ñëw jàpp ci bis bi waaw. mais dafa am benn boy boo xam te doomu Alioune Fall la muy Mouhamed Alioune Fall mel ni rakku lees magu lees da benn doomam bu anniversaire Mouhamed souhaité ko joyeux anniversaire. Alioune Fall maa ngi koy ziar moom tamit xam nga borom baax la jantal grand la no problème Mouhamed maa ngi lay souhaité joyeux anniversaire man sa papa Aliou Seye numéro 2 joyeux anniversaire happy birthday to you dundal ba say may di baawaana ba nga raw sa papa lees jël relève bi di dóor muy wàcce waaw mbër mu ndaw di ñaanal caatu daaw da faal tamit suñu borom defal ko ndam lu seddu guy ci barke Seydina Mohamed waaw. Diofara suñu doom la mu nekk suñu bébé boo xamante ni xale bu luq njur bébé Mohamed di ko souhaité joyeux anniversaire naan ko happy birthday to you moom fils adoré yow dundal loo dund doyul ndax yow sa papa dafa baax sa yaay dafa baax macha allah di la ñaanal yàlla rek nga dund ba yóbbu sa papa mag ak sa yaay. yàlla mën na ko yàlla def ci barke Seydina Mohamed te nga yaru nag te bàyyi sa ruube bi wa ci anniversaire ba di jox gaa yëpp dig daje ba prochainement Aliou Seye numéro 2 la woon mi nga xamante ni nee naa leen. ak ñu sant sa xarit bi nekk parcelle nag. waaw Pape Aline bu Tapha Tine borom unité 4 maa ngi koy ñaanal jàmm sutura tawfeex kooku sama mbokk. lii loolu. Jaw baal di ma yàqal waay Alin bu Tapha Tine ziar bokk taale woo bàyyi fa bu dëgg yàlla passé la dëkk mais ragalul loolu moom fii la dëkkoon ñoom ñu toxu dem Parcelles mais dawul peloton benn yoon bàyyi fa la li muy wax da koo gëm maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex waaw doole Cheikh Fall moom bàyyi fa la daal maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar képp koo xamante ni jàppoon nga ci combat bi maa ngi lay ñaanal jàmm sutura tawféex ndax soo da ngay jum mbiis bàyyi faal sama xarit sama mbokku taalibe maa ngi koy ñaanal jàmm sutura tawféex jibi séeréer Ousseynou Mbaay Laay Juuf daali xam nga majji waa écurie Waalo yëpp tamit maa ngi leen di sant di leen gërëm waaw sama mafia bi foofu noonu xam nga waa yëmbali ñooñu aw ma seen fay su open press dañuy ñëw répété dañuy ñëw combat dañuy ñëw yoole ko ba mu yoole maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di gërëm sama chéri Ndey Faatu Sugu waaw sama chéri la chéri Gilles Diène wax dëgg yàlla maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfiix ak taysiir kuy sonn ci man la wax dëgg yàlla di ma ñaanal jëkkëram nag moom kooku sama seex la
waaw kooku sama cheikh la sama lonkoo la nekk ci fu dee mu xamee fa gaañu fa di ziar ñëpp di màgg ñëpp di warmaal ñëpp di ziar ci jaw mi nga xamante ne am na benn projet bu ñu teg jaw jaw na ngeen def jaw na ngeen def alhamdulilah taarkalla waaw Alioune Mbaye mu ndaw ak faat ma naar sama doom jooju waaw ak Oumou Dia tabara ak kii ak Njaga Matar waaw sama doom yi Njaga Matar sama lonkoo la moom waaw ak Papa Dia ak kii séeri Alioune Seye Junior may séeri maa ngi koy ziar waaw di ko ñaanal jàmm sutura tawfiya di ñaanal sama turandoo def ci kot sama turandoo Alioune Seye Junior yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd guy Macha Pereira dafa am combat yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd guy Baye Ma Ndiaye numéro 2 dafa am combat yàlla na ko yàlla may ndam ikir waalo képp ku fa ne amoo combat yàlla na yàlla may combat nga bëri di daan. mais kañ lay wàccee gars yëpp neeñ ma nag xanaa nag bii nag combat bii nag mooy daj dëpp gi di nga kii wàccee kañ lay wàccee ma. Fatima di nga wàccee ci kàttanu yàlla léegi rek. jàggatul daa ñaata mois. mën na nekk suba sax luy loolu. ma préparé sama condamné bi. yow kay condamné bi kay xam naa ne moom ba léegi mooy loolu. fees na mais suba. Aliou Seye de neen day takk soxna bi kañ la ko. Aliou Seye de day takk soxna kañ la 15. le 15 décembre. bu ma tojal laa wax. bu ma tojal bu ma yàqal. loolu laa koy tiitre. ba suba ak jàmm. ñun nag ay jurit lañu ñun gëmuñu ku dul yàlla wóoluñu ku dul yàlla. man damay ñaan si yàlla waaw moom mi waat nag li tax mu waat moom moo xam. gisuma bëri koo xamante ne ñoo tolloo ñoo mës a bëral ñëpp ma daal la nga daal ma yaa ma sut. loolu waxi mbër la rek du yéen gis ngeen Papa Sow du maa ngi nii taxaw gis ngeen waaw kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek. amul benn mbër buy tax ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow. bis bii moo ma jaral gisuma kenn ku dul Papa Sow. online.